ba xam fu la sëñ Tuubaa toll. baat boobu ku ne mën na cee natt boppam ba xam fu ko sëriñ bi toll. koo gis muy yëngu waajal bi sa tax, koo gis rek muy yëngu waajal bi sa tax. bis boo gis nit di ko waajal it bégal ca nit a tax ak dàkk ca mbégum kenn. bis boo gis nit di ko waajal rek ba ci kii denc soxna sax lam cay daj am na kum bëgg mu amul sag, am na kum bëgg mu sagu. Sëñ Tuubaa nag bis bi ci la wax ne koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma ci santale sama borom. li dale ci ganaar ba ci gëléem koo xam ne def na ko buñ àggee ca yawma tubla sarairu la ma jële woon ci sama liggéey ba du la ump. loolu ci Sëñ Tuubaa digle muy loo xam ne it li may wax ne benn at mi yépp benn yoon lañ ci am sens boobu. sensu Sëñ Tuubaa waxul ne bu bis bi ñëwee na ngeen ci sant suñu borom, waxul lool de. dane bu bis bi ñëwee na ngeen ma ci santle sama borom. ñun ñu sant suñu borom ak ñu dugg ci biir santuk Sëñ Tuubaa ñaar yooyu bokkul. bis bii nag ci lañ mën a duggee ci biir santuk Sëñ Tuubaa nga xam ne bu bis boobaa murit buy sant sak cant degerey santuk Sëñ Tuubaa lay am. ndax ci biir santuk Sëñ Tuubaa gi la ñu dugg. waxul ne nañ ko sant nañ sant suñu borom waaye dañ ne nañ ma ci santle suñu borom. kon cant gi lépp ci Sëñ Tuubaa lay jaaraat jëm ci boromam. muy bis yoo xam ne it ci la suñ borom am, moom la suñ borom am ci àdduna. maanaam bis yépp li muy bari bari bu ci ne rek am na lu ko waral lu dellu ci ab jaam ba di ci sant rek boromam, wala boog suñ borom digle ko ngir jaam ñi. bis bii rek la yàlla am ci àdduna buñ ko jagleel. bis bii rek la yàlla am ci àdduna buñ ko jagleel. bis bu mën a doon rek am na ci leneen lu mu dellu. li yàlla am ci ab jaam, li yàlla am ci ab jaam mooy sant gu ko jaam bi di sant. jëf jooju képp lañ gis ne yàlla séq ko kenn, mooy sant gi ko jaam bi di sant. lu dul loolu nag maanaam leneen may na caataat bi. moo tax seytaane mi nga xam ne suñ borom da ko xamal ba noppi may ko ay may bi mu xam lu bëree bëri it, xam li gën a neex yàlla, xam li gën a naqari yàlla seytaane. moo tax bi muy dëkk yàlla bi ko suñ borom génnee ci yërmande bi dane ko rek la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. sa jaam ñi dinaa leen bàyyi ko ci wàll yépp dox seen digganteeg yoon wu jub ba duñ la sant. mel ne suñ borom da ko wax ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. sama dëgg-dëgg jaam ña doo mën a tee ñu sant ma, doo mën ci ñoom dara. loolu nag seytaane nekk ci suñ borom it am ay gaayam, waaye dem na ba yàgg suñ borom naan wa xalilun min ibadiya shakur. fi mu ne day ñu néew a may sant ci sama jaam ñi. day mel ne loolu rekk nag moo yëkkati suñu borom. moo tax lislaam diine sant la. maanaam fi ne nangu ne yàllaa la bind mooy nangu ne yàlla nga war a jaamu. loolu mooy delloo yàlla ak cant. delloo yàlla ak cant. bu ma doon firi faatihatul kitaab ci aw déggin dama naan bu ne alhamdulillahi rabbil alamin ak cant ñeel na yàlla mii borom mbindeef yi. loolu li muy tekki kon yàlla rekk lañ war a sant, waaye mbindeefam yi rekk ñoo ko war a sant. ndax bu yàlla jàllee mbindeef yaa fa sës te lu mu def ñoom la ko defal. alhamdulillahi rabbil alamin waaye mu teg ca arrahmani arrahim. arrahmani mooy yàlla mbindeef yépp la jox xéewal, mbindeef yépp la jox xéewal waaye di xaar ci ñoom nag ñu sant ko. ña ko ca nangoo delloo cant ga ñooñu lay jëflanteel ci arrahim yi bu ëllëgee. ñooñu lay jëflanteel ci arrahim bu ëllëgee. waaye ñi ko nanguwut a delloo cant ga nag du tax mu nangu xéewal ga, waaye fii lay yem ak ñoom. moo tax mu teg ci malik yawmi diini, loolu ëllëg lay doon. Sëñ Tuubaa nag mooy ki toroxal seytaane yëkkati nag kàddug yàlla may rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndam lu mag. moo tax bi muy dem ci géej gi da ngay dégg muy wax ne bi may dem ci géej gi
imaan ak lislaam ak lihsaan ñeewuma ci nabiyul mursal ñeewuma ci malakul muqarrab ñeneen loolu ñeewu ci woon kenn mooy ak ngëm yàlla ñeewu ci malakul muqarrab mooy malaayika ya nga xam ne dañoo jàkkaarloog dañoo dëkk ak yàlla suñu borom da leen a xejjal ci jege ko nga xam ne seen kumpa dañ na ci seen diggante ak seen borom ñooña la ñuy amee ci ngëm yàlla Sëñ Tuubaa nee na ñeewuma leen ca ñëw ci nabiyul mursal mooy ñi nga xam ne yàllaa leen di forcé ci ñu gëm ko nga xam ne ni ñuy gëmee yàlla yàllaa koy programmé ci ñoom ni ñuy jaamoo yàlla it yàlla moo koy def ci ñoom ni ñuy rafetale jaamu ko it yàllaa koy def ci ñoom Sëñ Tuubaa nee na ñeewuma leen ca waaye nag nee na booba damaa mel ne rek koo xam ne yii nee na ko masaa matal ñu jiiñ la loo doonut daana ko waxee noonu kon bi muy dem am na leneen lu ko yëkkati li ko yëkkati nag mooy duurloo iblis fexe ba iblis dama waxoon fis ci ñàkk dëggu waaye la ko suñ borom waxoon it fis ci dëggu moo tax bi muy dem ci géej gi xasiida gim njëkk a mënees naa waxee noonu ndax jeewal foofa bi muy tënk xasiida gi aaya boobee la delloo siwaat aaya bi suñ borom waxoon iblis Sëñ Tuubaa moom la delloo siwaat inna ibadi laysa laka alayhim sultaan daane nag ayasa minnillahu inda jeewali ibliso isnaadaytuhu bi yaawali yàlla naaguloo na iblis ca jeewal kon naaguloo googu mooy xamal ko ne ko la nga waxoon du am waaye li ma waxoon dana am te mooy sama jaam yi dinañ yëg li ma leen defal danañ ma sant loolu mooy dëgg-dëgg rek màggal gi muy bis boo xam ne saa buñ ci agsee xel yépp dana war a gën a xalamaat sëriñ bi Sëñ Tuubaa di koo xam ne ku neex a bëgg la man li ma jàpp mooy Sëñ Tuubaa kenn bañu ko maanaam ku ne dafa am lu la yiir wal hiyaasu billaah ci moom koo gis mu koy bañ rek daa am lu ko yiir ci sëriñ bi waaye Sëñ Tuubaa nit ku ne boppam la bëgg te ku ne Sëñ Tuubaa la ëpp njariñ ci sa bopp moo tax fi ne nit ku ne boppam la bëgg te koo gis rek Sëñ Tuubaa ko ëpp njariñ ci boppam ba ci yéefar bi sax maanaam sëñ bi jariñ na ko ci kemtulaay li ñuy jariñ jaamu bi yàlla moo xam bu nangu la moo xam bu nanguwul la moo tax jariñ googu nag waaye ñàkk a xam gi ki la jariñ ak li la jariñ moo tax ngay bëgg leneen wala ngay wut leneen lu dul moom moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne law alima annaasu ma huna la baadaru ila talabihi waaye nag walakin lama jahiloo talaboo xayra bu nit ñi xamoon li ne fi man ci njariñ ci yiw ci barke ci ngëneel ci ak mucc ci tawféex ci jàmm ci sutura dañuy daw njëkkante si ko waaye nag nee na réere gi ñu koy réere moo tax ñuy sàkku laneen kon koo gis muy sàkku laneen rek sëñ bi lay sàkku waaye da koo réere maanaam ndax koo gis rek jàmm ak mucc lay wut te jàmm ak mucc mi ngi ci Sëñ Tuubaa waaye da koy réere sëñ Maxtaar Bintaloo Sëñ Tuubaa waxoon na ko lu mel noonu ànd nañ bis di dem nee na boobu ñàkku rab sëñ bi wër na réew mépp ñàkku rab nee na fa lañ jëm nee na ñuy dox ba àgg ci dëkk sëñ bi yabal ko ne ko duyal ma satala gi sëñ Maxtaar nee na ba ma jëmee ca teen ba maa ngi dajeeg ay jigéen ñuy root noonu ñu baaxoo def ba noppi di taasu di wayantu di dem naan njëkkante laa ngi su ma yëgoon gaaw nee na bi ma rootee ba ñëw sëñ bi ne ma ndax amoo ñoo dajal ma ne ko ah kay mu ne ko lu ñuy wax mu wax ko la ñuy wax ne ko ñoom de ña ngay wayantu naan njëkkante laa ngi su ma yëgoon gaaw sëñ bi ne ko foofu mu ne day ci sunu mbir la ñuy wax waaye dañ koo xamut nga xam ne seen lisaanu xaal mooy wax ci wane ne Sëñ Tuubaa mooy njëkkante li su ma yëgoon gaaw waaye loolu ko sëriñ bi wax kon bu agsee sëriñ bi bëgg gi murit yépp dañ koo war a dolliku ak bëgg ndax li may faral di wax li ñuy xëcc nit ñi di leen ci jëmee lépp ci gëm yàlla ci bëgg yàlla ci topp yàlla lépp mi ngi ci biir bëgg Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ku la ko gën a bëgg gën laa gëm yàlla ndax dalaa gën a nangu dogal bu yàlla dalaa gën a jàkkaarloog it kàttanug yàlla dalaa gën a jàkkaarloog xolam daa gën a gis kàttanug yàlla ci yow li may faral di wax ne sëñ bi mooy koo xam ne